dëgg yàlla ci ñaari mandat yii de secteur bii de maanaam meññ na Sénégal yi boole kook ñu leen di xupp di leen dóor ku wax ñu jàppale tëj ñu boole kook di gis une justice partielle boo xamante si nii ku far ci nguur la neex def ñu ngi of nag jàpp ak IGE amul problème mujj ñu fenn kudd yi mu teg ci dossier yi ñu gis que ni opposants yi ñu ngi dagg bopp yi di gis que ni manifestants yi ñu ngi leen di dóor di leen toroxal di leen yeew xamuñu ndax dafa am benn ministre bu nekk ci biir police bi ou pas parce que y a de ces actes un policier républicain du ko def wala gendarme comment nga jël ba xaaja guddi dóor ay nit saaga leen torturer leen yóbbu leen ba endroit boo xam mënul nañoo dee ñu foofu sax nga sànni leen fi guddi loolu yaakaar naa des policiers républicains duñ ko def est-ce que dafa am ministre bu nekk ci biir buy dóor nit ñi nekkoon ay nervi yi bërki démb est-ce que mbaadu dañ ñoo rax parce que lu ñu leen di def loo yëpp Sénégal yi gis nañ ku manifester ñu jàpp la mu ne ay voyous la ñu jàpp ay bandi la ñu jàpp loolu noonu bokk na ci li tax Sénégal yi doon wanaasu seen mer comme encore une fois ni mu la ko waxee Sénégal c'est un pays